yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen nuyu di leen xamal ni Nature TV bi ngeen gis léegi ci turu chaîne bi dañoo changé tur bi moom moo ko indi ndax dañoo décidé léegi spécialisé chaîne bi muy wax ak ci wàllu environnement bi ak agression bi nga xam ne moom la nit ñi di agressé li nga xam ne moom mooy nature Sénégal bi ci loolu rek lañ ko spécialisé fas yéene di dénoncé ak di joxe ak ay conseils ci lu jëm ci environnement bi tey nag dañuy wax ci lu am importance benn mbir boo xam ni tey du ñun ñoo ko commencé ñu bëri ci réew mi commencé nañ di ko dénoncé muy agression bi nga xamante ni tey jii nii ñu ngi koy agressé li nga xam ne moom mooy nature bi su ngeen xoolee géej gi am na ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ni tey jii suñu géej gi ñu koy dund loolu nag inconvénient bi mu ñuy jural bari na trop su ngeen bañee dara raw leen ñu leen ñaan ngeen topp ñu ba keroog vidéo bi di jeex tàkk kon avant ñu sori dañu dem suivre kii nga xam ne dafa demoon ci baie de Hann bi doon ko vidéo di wax ni nga xam ne tey moom la baie bi mel te mu bokkoon ci baie yi gënoon a rafet ci àdduna bi mais mbalit yi ñu fay tuur ak plastique yeeg yàq yu bon yi ñu fay def waral na tey jii nii kenn mënatu faa def dara du sangu du visite du dara kon balaa ñuy tardé dañ ko dem suivre ci Yep, le voilà la baie de Hann. Baie de Hann mi ngi nii avec tellement de pollution qu'on peut noter à l'œil nu comme ça là. Mbalit baa ngi nii pollution plastique baa ngi nii plastique yaa ngi nii waaw gis ngeen te dégg naa bi mooy baie bi boo xam ne ci baie yi gënoon rafet ci àdduna bi gis nga suñuy activité humaine comment ça impacte sur notre environnement sur notre cadre de vie ça a dégradé maanaam fi nga xam ni da doon développer tourisme fi nga xam ni da doon développer ay activité économique donc gis ngeen nu mu salté gis ngeen nu mu état bi nu mu mel nii salté na trop kenn mënu cee sangu kenn mënu cee taxaw kenn mënu cee féem et je pense que la responsabilité est partagée entre ñun suñuy comportement bi ñu am vis-à-vis notre environnement ak manque li nga xam ne moom mooy conscience citoyenne ak conscience écologique ak li nga xam ne moom mooy suñu état yi bu ñu ko doon appliquer en terme de sanction en terme de règlement maanaam képp ki nga xam ne day salter rek li nga xam ne bien public la ñu dal sa kaw donc looloo waral gis ngeen cette pollution là ça va continuer et li ay milliards incha allah ay milliards moom mooy mën a tax ñu jëlee fi pollution bi nii ba mën a delloowaat baie bi nu mu mel. kon ñoo ko déggandoo ñun ñëpp gis nañu agression bi nga xamante ni moom la ñuy def tey ci plage ba kenn amatul accès ci géej gi di fa entraîner wala ngay sangu ci biir géej gi wala sax nga toog rek ci kanamu géej gi noonu donc di jël air loolu yëpp nag suñu ay habitudes yu bon moo tax kenn amatul accès ci géej gi ba mën a def lañ doon def loolu nag dénoncé nañ ko fépp autorité yi mel ni ku ko gisul wala ku ko déglu yow mi rek ci plastique yeeg yu mel noonu am na ci géej yi ñu ni waaj a déglu moom li ñu fa sotti mooy ay xeer ñu gën ko xam ci ay gravaay ba nga xam ni kenn mënatu fa entraîner waxuma nag nga fay toog ba defa san kon nañu dem suivre waa ji mu expliqué ñu moom ci place bi mu dem li mu fa gis ak ni mu doy waar ñu dellu si waat continuer vidéo gars yi gis ngeen naa fii comme de plus lay rek comme de plus ñu ne gars yi ñu ngi nekk ci déversé nekk ci déversé vraiment la ko yëpp suuf gars yi sa caterpillar yi ñu ñëw ko déversé waaye comme xaw ma salte rek la caterpillar yi gars yi déversé ay plage bi yees bi yàqu gis nga de gars yi es bi kenn mënatu fi entraîné kenn mënatu fi entraîné ay doon entraîné bi kenn mënatu fi entraîné ay gravats la ñuy jël di ko sotti ci géej tellement di agressé plage bi c'est pas normal
Diomaye dafa war a wax si mbiri Kéméj wala meeru yu fisc bi c'est pas normal. Gis ngeen de gars yi ngeen de katakulaar yëpp yàqu. salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa Sénégal fii ma taxaw mooy Soumbédioune fan laa nekk ci canal 4 bi nga xamante ni mooy canal bi nga xamante ni Fass Gueule Tapée Colobane yooyu yëpp ñoo ko sëkk tey fi mu jeexee moo nekk nii bu ngeen xoolee ci njeexintal bi canal bi tey fi mu jeexee daa waroon nekk fu set foo xamante ni nit ñi dañ fee waroon mën a ñëw sax toog di noppaliku di féexlu ndaxte bu vacances amee suñuy doom yi suñuy papa yi suñuy sœur yi fii la ñuy féexloo waaye xool leen ni mu mel tey ci plastique ci li nga xamante ni tey mooy ferraille ci li nga xamante ni tey mooy ay aluminium lépp loo xamante ni rek Tribalo dafa ñëw tey taxaw doon leen ko wax trier leen mbalit mi pour que tey suñu aalam set trier leen mbalit mi bu ngeen ko deful day suñu océan yi day yàqu tey lii njariñam a nga nii kon dama bëgg képp kuy sénégalais gis sama vidéo bi nga dem ci li nga xamante ni mooy site bi nga xamante ni moom lañ teg pour Tribalo nga dugg ci. kon ñoo ko déggandoo bu ngeen suivre témoignage bi fi jot a am ci commencement vidéo bi ba fii ñu toll nii ay nit ñi ngi déplorer di ñaxtu agression bi nga xamante ni ñi ngi koy agressé tey jii géej gi wala ñu ne pollution bi nga xamante ni tey ñi ngi koy polluer li nga xam ne tey moom mooy suñu plage bi lii lan mooy conséquence mooy touriste yi doon ñëw biir Sénégal di visiter lu mel ni plage yi ndax touriste li ëpp ci li ko mën a woo ci am réew ginnaaw parc naturel yi géej la ñu di ko plage d'ailleurs loolu mooy expliqué su ngeen tapé benn réew ci Google bi da ngeen di gis ni réew moomu liñ lay njëkk a wan image yi boo dee xool mooy îles yi nga xam ne ñoom ñoo ko def muy géej gi léegi bu image ñu tapé Sénégal ñu wane géej yi nga xamante ne nii ay gravaay lañ fa sotteeg ay mbalit ak ay couche ak yu bon yu nekk est-ce que loolu dina may confiance touriste bi bëgg ñëw Sénégal dégg turu Sadio Mané wala keneen ak keneen bëgg ñëw visiter réew mi est-ce que tey kooku dina confiance ci ñëw ci réew mi di ko visiter kon ngeen gis ni li muy jur ci ay conséquences bari na joueurs yi nga xamante ni tey seen tur àgg na fu sori ñu liggéey ba suñuy dégg turu Sénégal fu ne tey bu ñu tapee gis Sénégal ay géej yu taq ñu sotti ci mbalit ak désordre bu mel nii gàcce bu mag lay doon ci ñoom ak ci réew mi te lii kenn mënu ci jukkulul état population bi déploré nañ ko fu nekk wax nañ ko jooytu nañ ko fu nekk mais état dafa mel ni moom amul ay nopp yu mu déggee waa population bi nga xamante ne tey moo leen jiite géej gi ni ñu koy polluer dafa ëpp jëlee naa sax filao yi nga xam ne dañ koy dagg tax géej gi di avancer di gën a dugg ci këru nit ñi jëlale naa tamit suuf si nga xam ne dañ koy tibb pour dem di tabax ay kër ngir rek seen ay propre intérêt loolu boo ci yokkee mbalit mi ñuy tuur si waat fii nii ak tey jii kaw su biñ fiy def situation bi day gën a danger état ni ñuy protéger tali yi di ko protéger mbedd yi nu ko raw la war a protéger géej gi ndax géej gi li muy jur ci koom moo bari pollution bi dong mën naa waral lu tax géej jën manqué ci Sénégal kon jot na tey ministre de l'environnement bii fi nekk tey ñi état taaj ko wala population bi ci boppam marche def ay lépp lu ñu mën pour dénoncer jëf ci ñaaw yi nga xamante ni ñi koy def ci géej gi mu mel ni ministre de l'environnement bi gis ko mu mel ni état gisu ko parfois da ngay bëgg sax poser question ndax réew mi am na ministère de l'environnement wala ñii ñuy woowee eaux et forêts est-ce que réellement ñu ngi ci réew mi est-ce que du tur kese parce que sàmm gi ñu war a sàmm environnement bi ci boppam ñëpp xam nañ ne état bi daf ko sàggane te moo ne bi état di door a ñëw ni mu gëmlu woon nit ñi mooy dina protéger environnement bi ba mu mel na mu meloon d'ailleurs loolu li koy expliqué mooy président de la république bii fi nekk bi mu door a ñëw doon na def chaque mois muy jëmbat ay garab di nettoyer mbedd yi
pour montrer nit ñi que ni environnement dañ ko war a sàmm loolu yëpp baax na mais dañoo gëm ni li ko ëpp solo ëpp ko importance mooy ñu fexe ba protéger géej gii ba pollution bii nga xamante ni nit ñi ko koy polluer mu arrêté ci lu mu gën a gaawee kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox di daje beneen yoon dinañu ñëwaat incha allah continuer di wax ci environnement wu Sénégal bi environnement Sénégal bi moom foo laal day metti fépp foo teg baaraam rek day metti mais incha allah ñun daañu fi continuer di wax ba fu ñu suñu baat mën a yem ñu xam ne loolu lañ ci mën ndax lii ñu koy def nii képp ku xam conséquence yi nga xam ne moom lay jur dina la metti trop ci sa xol ñu leen ñaan ngeen abonné aimé vidéo bi partagé ko di leen jox di daje beneen yoon incha allah